Diaw Balla Gaye Père Diaw Géejawaay man nag dama ko naan bis ni ki tey na bàyyi di wax Père Diaw Géejawaay nay wax Père Diaw général li ma wax man xam naa ko xam na ko ca Cambérène la woon ba ci biir tukki nag day indi jom ak fulla dëkkal la fu ne loolu bokk na ci li may wax mu xam ko bu baax falaa koy dagg maa ngi lay nuyu bu baax ci bisu Balla Gaye kenn dootu la laaj lu ko waral. waaw maa ngi lay fay wax ji ñoruma ndax bi combat Balla Gaye commencé ak tey dama wax ni yàlla baax na mooy gagné combat bi RTS laa wax waxuma ci beneen chute man li ma sentir rek laay wax yow nag suñu borom dafa dogal sa waajur doon nitu làmb mbir mi mu xumbee ku nekk day ñëw sa mbaxloo mais dama bëgg wax ci Ousmane Diop ñëwal taxaw nii man du ma complexe du ma ragal ndax surtout Yoro Jaw la kii waalo la bi àdduna sosoo ba léegi xol yàlla moo ko moom di ci dugal ku ko neex mu bëreeg Balla Gaye yàlla dogal Balla Gaye am ndam ci kawam mu génn làmb def ni Balla Gaye rakama Balla Gaye ko war lu tax mu jàpp ko caaro yi kenn moomu ko géejawaay kenn moomu ko kii du ragal kii dépassé na ay xaxar bi bëree jotee dafa bëree mën ci mbër yi kon bu dajee ki nga xam ne automatiquement rakam la mu supporté ko di ci déggalu ne mais li ma gën a neex ci moom mu am personnalité bu tel ni du tontu may wax rek ñaari baat ci suñu combat bi jëm dimanche man teguma ko ci benn loxol sëriñ ndax sëriñ si laa njëkk a song adduna bi sëriñ si moomuñu ko adduna bi dafa am borom muy suñu borom dafa talal suuf si sànni asamaan si sàkk malayka yi toog ba mu neex ko mu ni dafay bind Adama ak Awa malayka yi bañ keroog bu yàlla cotisé woon nit du am 6,5 milliards la ñu Sénégal a gën a tuuti ci réew yi ñu def benn sport bu ndaw muy làmb nañu ko rafetal mais lii may wax sëriñ ci man awma ci complexe bis bii bu amee sëriñ si yëpp dinañu rus yàlla dana leen wan ni maa leen bind adduna bi te maam bis ba ñu ngi ñaan yàlla mu egg ci jàmm Gaston Mbengue yàlla may ko jàmm mboolem ku jëm ca làmb ji am jàmm muy Pikine ak Guédiawaye maa ngi lay sant di la gërëm bu baax loola ma tax di wax bye jërëjëf. Bamba Thiam dafa war a feeñ ndax tabax si ba léegi daa yàgg ndax li ngeen di def ni infraction la ndax man bind naa sama plainte wax naa ci Bamba Thiam defal ndànk feeñ la papaay Bamba Thiam ci kattanu yàlla dina feeñ mais yow loolu dama ne la kii combat am askan wee ko soxla non dinaa ak lu lamb wuy ma dama bëgg kii moom bëre par force ci kattanu yàlla Bamba Thiam di ngeen ko bàyyi ci nii wala ci naa papaay Bamba Thiam mi ngeen di ko wër di ko tas comme weccit ba mu réere ba léegi war naa feeñ nag dëgg ay baaxe nee na bu la jàppee du la jig waaye dañ ñëw ci combat bi nan la Guédiawaye waajal waaw waajal fépp rek comme nañ doon waajal yeneen combat yi di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm may ñaari mbër yëpp jàmm ak seen i supporters ak képp koo xamante ni doomu Sénégalais nga bëgg a seenaan làmb yàlla suñu borom defal tawfeex ba jour ba yàlla may Balla Gaye ndam lu sedd guy te neex ci barke Sëñ Fall xeex wala bëre. waaw làmb la ñuy indi rek lu mu aajowoo rek dóor mun a këpp sax xaj na ci lu leer laa la wax nag non mun naa gaaw mun naa yéex mais ak lu ci mën di xew rek yàlla na suñu borom may Balla Gaye ndam daal loolu la ñuy ñaan namm na la ci bi nga dóoree Issa ba léegi waaw maa ngi nii sama ruq rek di nekk samay yaa seer kase wala gaay la barki Sëñ Tuubaa xaw ma exact wallaahi mënu ma wax lii la wër na lu soo laay na ko ma ne Alioune Seye mën a bëree ma tax mu tardé ci lamb waaw loolu la gars yi bëgguñu ko mën bëre bëgguñu ko am entraînement bëgguñu koy xeex kon lan lañ bëgg koo xam ne boo laale mu tëdd loolu amul fii bu dee loolu la kon dinaa def 10 années balance te ci kàttanu yàlla si loolu laay continuer mais bu ma la dugaloon Fass bu Lac Rose génnee ci lii est-ce que buñ ko joxe Alioune Seye bu ma la dugaloon Fass est-ce que Lac Rose bu génnee ci fi mu nekk moog Alioune Seye du combat waaw ñoo yëpp ay combat ñooy samay naataango ndax defuñu si làmb lu ma deful ci lu ma deful ndax xam nga làmb moo tëradi rek mais waroon naa wees fi yëpp mais loolu la yàlla nam dama koy sant yàlla rek te xam ne loolu loo bëgg naa yàgg waaw loolu yëpp ay làmb la man maa ngi fi pour làmb rek doom yaay billaahi Guédiawaye la dëkk waaw dénk naa ko combat bi Perez dénk naa ko combat bi Fallou Ndiaye Canada dégg naa ko waaw ñoo ñëpp dégg nañ la nam dagañ sa waay man maa ngi fi pour làmb yàlla xam ne man Baye Fall ragalu loolu de Baye Fall daa pare fépp lu leer laa la wax wala bërëm waaw incha allah da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.